Shirika letu Mungu tulikutana international utilizani la kusio. Sasa awali ubakari ni njia ba hii jitatine vishinda na kushi. Ngoja na futa na kuingia. Wengi yanaleta kujua bila. Wengi yanaleta kushirikia vishinda wasu baki. Yale yale kushirikia ndio na ile mambo ya mukare kwa noonu ñuy jëlee réew yi am di ko teg ci jëriñu liggéey bi muy jëriñ Babacar mu mottali ko ci bool taalibe yëpp itam xanaa di soxla sama wax rek ci wax yi Seydina bu yi matal yi dana ñëw tàmbali liggéey rek yu ñëw bëggoon dugg ci lenn rek nga xam ne si ci alay jagu indi muy dégg ni waxtaani surtout waa dina mel ne murid bi mënut a ñàkk am ay teggi si bu ñuy waxtaanee bu baax yi képp kuy waxtaanee Sëriñ Tuubaa xaaral lu dul moo tax lu càppitaay war na nga xam ne ngay wax bu baax ndax ngir mën a tàmbalee di àddina noonee la ëmb la dugalee ay doy wax te bu ñu seetloo loolee indi nettali bi danañ ko gis kon yow mii di nettali lépp loo xam wala nga ci sikki sàkk dégg nga gënlu moom gën ba doo ko wone dem te boo koy nettali nga xool baal ba bu wér laaj na ko wala déedéet waaye nekk ci ab oto buy daw wala jàmm boo xam ne jigéen ña ak góor ñi ñëpp a ñuy jaxasoo di wax mbiru àdduna nga naan sëriñ bi nee na ko loolee mel ne doonul sa dem ba tey ngay xool li ngay waxal ndax ñëw na ko wala ñëwul ko ndax boo ko ñëw loolu mooy sàmm xam-xam bi tey da nga koy soxla ndax waxtaani Sëriñ Tuubaa lu muy baax am na ñoo xam ne ay mbir waaye soxla leen moo tax xool ki ngay waxal man ba tey yow mi nettali war ngay moytu doog waxtaan wi ngir leen ni at moom kon boo yoree lu mel ne wuyukaay danga koy fay ba noppi waaye képp kuy doog waxtaan Sëriñ Tuubaa xaalul dëgg la moo tax yow ngir leen ni at moom yaa ngi nox sa bopp boo ko yëgee ak boo ko yëgee war ngay moytu yow mi di nettali te déggante ay kàddu mel ne boo waxee ngay waxaan li ci teg leen kon bu fekkee da ngay nettali lu nettali ba mu daanu toogal tuuti doo jaateg leneen naka noonu yow mi déglu loo xam-xam den déglu te bañ a wax dara naka noonu yow mi nettali leen tudd waxi sëriñ bi ak i jëfam kare te bañ a tudd turu kenn ndax bëri na loolu lu muy sabablu te fi mu ne jëfi sëriñ bi képp ak i waxam mooy li ñuy jaamoo yàlla suñu borom subhaanahu wa taala di waxtaanee naka noonu ku bokk na ci déggin ñuy seetlu waxtaan wi lu ñu mën ba seytaane lu ci am ba seytaane lu ci mën a dem ci lenn bëri na loolu ku tàmbalee waxtaanee Sëriñ Tuubaa te jeexalante ba donc àdduna yi yegsi naka noonu bu fi dara nekkee luy wax lu mel ne déglukaay ñu soril ko ba nu fàttali seen xel ñu door a tàmbali naka noonu bu ñuy waxtaan seet waxtu wi woo xam ne dañ ko mën a def nga xam ne heure julli bu jotee du ko yàq comme ci misaal ci heure bi day baax loolu ñu waxtaanee suñu tubaab ndax heure julli du ko mën a yàq wala takkusaan ñu heure julli ba pare du ko mën a waxtaanee ndax ku bañ a yàq liggéey naka noonu kuy wax ak kiy déglu ku ci nekk war naa yore luñ jàpp ndax loolu mooy waral léegi di mën a dugg bu baax naka noonu bu kenn mën nuyoo dañu ko war a wax waaleykum salaam rek te wéy da bañ a nekk di wax ak moom ba noppi. Sëriñ Tuubaa xaaral na daa ko matal loo nee na ay waxa leer la lépp ak ay jëfam ak ay meloo leer nag lu dul leer da koy jéemal na ma
moom leer itam te di jéem a leeral lu lëndëm moo tax ñun ñii bu ñuy jéem a wax nga xam ne ni suñuy wax ay lëndëm la dañuy mel ni kuy jihaat ak leer gi Sëriñ Tuubaa xaadal lahu laa ko mataaloo te duñu ko mën yuriidu an yanfa'u nuurallaahi bi anwaarihim kon maa ngi tuddee ci bu baax a baax loolu ay leeral yoo xam ne ci ay tekkin waxtaan yi suñu waa gépp la woon kon ñu fas yéene dugg ci waxtaan rek incha allah bés bi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa xaadal lahu laa ko mataaloo mujjee fanaan Jolof ba mu jullee gi dalee na dajale ne li di leen ñu waxtaan dañuy bëgg a dellu ci réew la ma dese ci ab liggéey itam foofu laa koy liggéeyee yéen ñi ànd ak man coono yi ñu fay daj ak lu mu mën a doon ñoo koy bokk dama am lu ma leen di dénk loo xam ne na ngeen ko jàpp bala ñoo àgg foofu te bu ñu demee itam na ngeen ko jëfee na ngeen ragal yàlla subhanahu wa taala na ngeen ragal yàlla subhanahu wa taala na ngeen ragal yàlla subhanahu wa taala dégg ngeen ko ñu ne ko waaw sëriñ bi ne te nangoo ko toog na ngeen nangoo liggéey te bañ koo yàq na ngeen ma fonkal julli juróom te di ko defee ci njàpp te di ko defee ca waxtu ba te di ko defee ca jàkkee ya na ngeen ma fonkal jàng alxuraan te bu leen ko utalul ab na ngeen ma fonkal julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama te bu leen ko utalul ab na ngeen lewet te tabe na ngeen woyof te am fulla na ngeen am jëw te am fulla na ngeen gëm Yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama te sopp ko na ngeen moytu ak tooñ tey jéggale na ngeen soppante te nangoo toppante na ngeen nangoo muñ tey rafetal seeni njort na ngeen yaatal seen ginnaaw te bëri yërmande na ngeen mën a muñ te am kersa na ngeen di wax lu baax te di ko jëfe na ngeen am sutura te am wóllëre na ngeen farlu te am fayda na ngeen laabir te am tey tànn seeni àndandoo bu leen iñaan bu leen siis aw leen ci siraatal mustaqim te bu leen ko wàcc bu ngeen jógee fii ba dem ca réew ma bu leen def lu leen neex bu leen def lu leen neex def bu leen def lu leen neex bu leen def lu leen neex def bu leen def lu leen neex wax bu leen def lu leen neex lekk bu leen def lu leen neex naan li ma leen di dénk ku sàmmanteeg moom danaa la sàmmal sama bopp ba jafal la siiwul day mel ne waxtaan bi sëñ bi dajee indi ay melo nga xam ne mag ñi àndoon ak moom bañ nekkee Jolof ci ñoom la ko doon jëmal ba seetloo wax ji lépp ci jëkk indi mooy coono yiñ fay daj ak lu mu mënti doon ñoo koy bokk day mel ne sëñ bi daa waajaloon boppam ci àdduna ko xam ne ñun daal nag lépp ay coono la ndax amaana ku bëgg yàlla da nga def ay coono ku nangoo liggéeyal yàlla tamit di nga def ay coono lem leen ca tegal itam mooy bañ fa yeggee itam li ma leen di digal nañu koy jëfe kon day mel ne sëñ bi li ñuy digal mag ñi te bëgg ñu koy jëfee day mel ne ci loolu la ñuy doon waxantee ndax bu xoolee bi ñun ba muy tëj waxtaan bi daf leen ni li ma leen di dégg ku sàmmanteeg moom dinaa la sàmmal sama bopp ba jaxal kon day mel ne sàmm sëñ bi moo nekk ci ndigal ni mu leen di digal bu mel ne lépp cee dëgg indi mooy ragal yàlla ji day mel ne soxal na sëñ bi loolu ndax indi na ko ñetti yoon ci waxin yi ndax day mel ne mag ñi lépp ñoom ñëpp itam lem leen daal li ko wax ñuy kàmp mooy na ngeen ragal yàlla subhanahu wa taala ragal yàlla gi nag moom boo ko daan wax daan na ko fii mooy topp ndigal tey bàyyi tere yi kon murid bi ci lépp lu mel ne war nañ xool ndigalu suñu borom mu di ne tere yi suñu borom yi tam mu di ko bàyyi te demee ne ndigal suñu borom ñu génn ndigalu suñu borom tere yi suñu tubaab yi tamit ñu génn tere yi suñu borom ndax daa jaxasoo moom jaxasoo boo xam ne lépp yi borom moom mooy lépp
lam leen ja tegal yi itam mooy na ngeen nangoo liggéey te ba leen ko yàq mooy nit ki daa war am jom liggéey waaye bu amee jom liggéey itam la muy liggéey ba mu ko yàq wax ji nag daa am biir ak biti man li ma dégg mooy amaana di nga liggéey sa diggante ak Sëriñ Tuubaa amaana ñoo ngi liggéey jamono jii du lu ñu yóbbu ëllëg waaye amaana ñun bu ñu génnee dem ba sa réew yañ ne dañ def leneen loo xam ne nekkul lu Sëriñ Tuubaa bëgg mooy yàq ndax daan na wax naan mag ñi bu leen jaxase lu baax ak lu bon ndax jaxase lu baax ak lu bon xam ngeen nu mu mel day mel ne ku bëri yére loolu saa yi su sumee yére ba sumi sa sànni sa daal ba ne la fu muy mujjee ñu ne ko ci mën na leen ci rafle dong kon day mel ne ni yàq gi Sëriñ Tuubaa da koy tere ci jëf yi sax waxtuma ca li ngay liggéey yow fekkee koppar la nu mu mën doon war ngay denc ak xool nu mu mën a liggéey Sëriñ Tuubaa ca loolu li nga yor lem leen ca tegal nga xam ne lu am solo la te itteel na ma loolu mooy na ngeen nangoo toppante te nangoo na ngeen soppante te nangoo toppante mooy day mel ne lépp bi Sëriñ Tuubaa mooy wax ji mooy murid yi ci boppam ñoom ñoo war a soppante seen biir tey li may bëggee sëñ mi toog noonu laa war a bëggee ni ma ko bëggee sama bopp mooy man lépp lu ma am ci teraanga wala lépp lu ma am ci wax ju baax wala lépp lu ma am ci jëf ju baax war naa ko boo yéene war naa toog sama kër sax sama xel nekk ci Seydina Abo ma ne lii de rafet na ma yéene ko Seydina Abo ngir cofeel gi ma am ci moom ngir Sëriñ Tuubaa waaye loolu moo ko bëgg ngir leen Sëriñ Tuubaa dong mu tax ma di ko bëgg na ko toppante gi nag moom day mel ne ci murid la ndax yoonu murid moo tëddoo noonu lii fekk am na koo xam ne day jiitu dina am kuy ñëw topp ci ginnaaw day ñëw ba ci daara yi da ngay gis réew mi mooy jiitu ñeneen ñi topp ci liggéey bi ànd ak moom mooy liggéey bi kooku nag Sëriñ Tuubaa jiitalul boppam ndax tànn sëñ bi la nekkul liggéey Sëriñ Tuubaa bi ku neex rek da ngay ñëw doon jëwriñ sa liggéey ba Sëriñ Tuubaa bu tànnee jëwriñ la fekk ko fa kon nañ doon nangul lam doon te nangu koo gunge ci liggéey ak nu mu mënti mel ak nu mu mënti wex nañ nangu tànn Sëriñ Tuubaa la tànn Sëriñ Tuubaa tànnee ñu waratuñ tam kàddu bi ci sànni kon nañ nangoo toppante te nangoo soppante gi moom ndax bu amee rek liggéey bu mën di doon day neex ndax bëggante moom fu mu am jàmm rek a day am ak salaam na ngeen nangoo muñ tey rafetal seen i njort am muñ moom si Sam dafay wax naan diine bu doon ñett muñ mooy ñaare ndax nit ki boo muñoo leen day wax leen suñu borom di sant doo ko mën a def ndax amaana di nga toll foo xam ne ni ci torteel li jaamu yàlla kenn suñu borom di digal day métti ñëwul ci yow waaye da ngay mun ngir mën koo def ne amaana boo demee ba ci biir la neexit dina ñëw lu Sëriñ Tuubaa naan jaamu yàlla gi boo mën di gis am na neexit di nekk ci biir léegi nag commencement bi day métti loolu waaye da ngay mun ngir li nga bëgg nga mun koo am day mel ne bu nekkee ci daara yi foog ñuy muñ ndax amaana ki la jiite moom la mën a naan defal lii defal lii ngir tëdd Sëriñ Tuubaa ak bu wóorul dimbali ki la day wax xoolal dimbali Sëriñ Tuubaa ci moom mi la jiital ci kanamam ngay nangoo muñ li mu lay wax ngay jëfee noonu kon ñun ñëpp war nañ nekk foofu mooy nangoo muñ day rafetal suñuy njort ci ñu bokk daaj rek amaana Seydina Abo su ma ko gisee sama njort war naa koy rafetal ci moom fu ma toll ak nu ma mënti dégg ci moom ci ay wax ak nu ma mënti dégg ci moom ay wax day rafetal sa njort ci moom ba sa njort fu mu mën a rafetee de ko rafetee déggee ko ci moom ndax mooy wàll boo toogee doo am benn xel ñaar ci Seydina Abo mi ku baax la wala baax ndax fekk naa man sama njort man ci Seydina Abo mooy taalibe Sëriñ Tuubaa la parce que taalibe Sëriñ Tuubaa fu mu mënti ne ci lu baax lay sax kon rafetal njort googu day dimbali nit ba sa bopp taalibe yi ngay àndal da ngay mën a ànd ak ñoom ci ànd koo xam ne ànd ko rafetlu na ngeen yaatal seen ginnaaw te bëri yërmande mooy yaatal gi ginnaaw gi moom mooy képp koo xam ne ñëw na ci yow rek mën a ànd ak yow nga xam ne da ngay yaatal sa ginnaaw ba bépp murit bu la gis day bëgg a jaxasoo ak yow jaxasoo boo xam ne
tamit pour duggee jaxasoo ak yow doo bëgg a génnaat solo bi it la ndax murid yu bëri dañ leen di gis naw leen ci liñ mel waaye boo jaxasoo ak ñoom rek ñu ajam te loolu daa mat a muy yu baax a baax a baax ndax murid bi war nay sàmm jëmmam fu mu toll ba li surtout bëgg ci jëmmam muy am mooy rafetal ay jëfam rafetal ay waxam ci kaw ak ci biir bu mu yem ci kaw rek waaye nañ koy boole waale ci biir nga xam ne képp ku jaxasoo ñu ñuy dem day bëgg a des du bëgg a dem lañ ca tegaat na ngeen mën a muñ indiwaat na ko ba léegi te am kersa moom mënut a ñàkk ci ak jullit rawatina ak murit mooy kersa rek man li may wax mooy lenn la mooy suñu diggante suñu tubaab war nañu am kersa suñu tool ndax ci la defal loo xam ne ndax daa am benn bis maa ngi toog mu ne leen ñenn safara kenn ku ci ne mbalaan ba muy sàngoo buñ ko muri woon indi ko àdduna lépp muri ñu ne Mbàkke tur nañ ko mu ne bu boobaa ma dox sa diggante ak moom xam nga ku mën a dox sa diggante ak loolu ko war nga am foo toll la yow sa dund di am kersa parce que ab chef de sama damaa dégg bii passé moo ko mu ne jëf yi ñuy jëf buñ jàpp ne suñu tubaab di ko gis suñu tubaab di ko gis bu baax a baax lépp koo xam ne mi ngi jëf nekk mu ne say jëf malaaka yi nekk say mag ñu ngi ko yóbbu suñu tubaab di ko présenté di waxtu mu rek kon war ngay am kersa ñuy yóbbu ci suñu tubaab bi fan la ne suñu tubaab boo gisee lu ko neex ndax dañoo amoo fu nekk dañoo defal lu nekk ndax sabar moom ku la mën a fegal mënoo defal jëf wala sant ba d'accord loolu mënul nekk kon war nañ am kersa fu mu toll suñu diggante ak bon tubaab ak suñuy mbokk taalibe nga xam ne nag suñuy mbokk taalibe war nañ am kersa jëmee si ñoom fu ñu mën toll ndax kersa gi mooy waral sa mbokk taalibe doo ko sañee wax lenn li baax du ñaaw wala doo ko sañee def baax doo ko sañee def du ñaaw ndax ku nga kersa boo doxalee sa diggante ak moom am na yu bëri doo ko sañee def kon kersa baax na loolu la ci ak muy li sëñ bi waxaat tamit nga xam ne ni am koy tënk ñu daal di jàll mooy buñ demee ba ca réew ma bu leen def lu leen neex def bu leen def lu leen neex lekk bu leen def lu leen neex naan nga xam ne bu leen def yi da koo répété di ko répété demee ne rek surtout li ñu bëgg yàq boo xam ne wala ñu murid bi wala jullit bi warut a bëgg lu mu bëgg a def lu nekk ci xelam mu bëgg rek war koo def warut a def lu nekk ci xelam mu xam ne lii moom war na koo wax ne da ngaa war a wax warut a def lu nekk ci xelam ne mu bëgg koo naan lii da koo war a naan liñ ci tàmbali yóbbu leen gàtt bu baax a baax nga xam ne nit yi war nañ muñ yi neex yi ngir bëgg am yàlla wala ngir bëgg am ngërëm Sëñ Tuubaa ndax amaana Sëñ Tuubaa lañ ñuy woo bu fekkee ne fi neex dem wala bu fekkee ne fi neex tëdd bu fekkee ne luy neex lekk ngërëm loolu dinañ dem ndax mënoo bëgg dara nga xam ne lii da laa war a jaral te yow nangu woo def dara ndax ku bëgg junni te nangu woo liggéey demee ne yow li nga bëgg ci loolu bëriwul kon bu fekkee ne dañoo bëgg Sëñ Tuubaa bëggee dëgg la war na am ñoo xam ne war nañ koo mën a téye suñu bopp ngir dem Sëñ Tuubaa mooy ne war ñoo def rek luñ bëgg rek war koo mën a def war naa bëgg a dem bërëb sàngam te bërëb sàngam boobu boo ko demee xam nga Sëñ Tuubaa doo ko fekk bu fa dem war naa wax nangam te xam nga wax bi ngay wax ni Sëñ Tuubaa nekk wala amul dara Sëñ Tuubaa jot a wax waaw war nga naan nangam loo xam ne lii àdduna ci biir mu nangoo bul naan àdduna lu muy dëgg tëri kon demee ne loolu ak murid bi war na ji bàyyi xel fi mu toll ndax Sëñ Tuubaa jëmmam gi daa am li mu bëgg ci ñun mooy ak defar te defar gi li ñu koy mën a may mooy xefe di jëf ay ndigalam tey bàyyi ay keneen sëñ Abdullahi Lo radiyallahu taala anhu mos naa jox Sëñ Tuubaa xaaral dëgg laa mu mën a lu aw fas sëriñ bu ne ko dandu suñ nii fii nga wan la àdduna rek di gëtt rëdd
ne ko lu mat a def lu matul a def lu ëpp a def lu mat a def moo di la suñu borom sant digal day may àjjana di xañe saban la lu matul a def moo di foog du mooy àdduna du mooy àllaxira lu ëpp a def moo di la suñu borom di tere day maye safaan ba di xañe àjjana Abdullahi foo jëm fekk fa yàlla loo gis yàllaa ko moom loo am yàllaa ko dogal boobee buur boole naa la moom fasal yéene jàpp ko te fasal yéene jubóog moom waxtaan bi am solo nga xam ne suñu waa seen Abdullahi lañ doon waxal nga xam ne mag ñi amoon na jiite seen diggante suñu waa lañ doon xool lañ gën a fonk ak lañ gën a xool ñu jël ko def ko suñu waa am na jamono jii fas seeroon na lool waaye ñi si tubaab yi leer na leen jël loolu jox leen joxoo toog ay si tubaab daa baax képp ku ko defal dara war nañ koy roy si loolu day xool lu baax mu wax la wala day xool day naan loo bëgg mu defal la loolu kon képp koo xam ne defal nañu dara loo xam ne lii seetlu nañ suñu xol nañu xool la gën wala buñ ko defalee nangam dina ko neex ñu jéem koo defal loolu lam te teg nag moo am solo mooy lu mat a def nga xam ne lii moom mën naa def lu matul a def ak lu ëpp a def la mat a def moom képp kuy jullit ba xam nga ko mooy jaamu yàlla mooy lu la si ngoon digal nga ciy def lu matul a def moom nga xam ne lii boo ko defee itam nekkul lu ñu la ci bindal bàkkaar nekkul dara waaye loo ko mën a tuddee futilité li nga wax ci baatu nasaraan lay doon amul benn njëriñ mooy fo ba nekk ci loo xam ne dañ ciy nekk 1 heure de temps wala 2 heures de temps yoo xam ne doo ci jëlee benn yiw te amaana boo toogoon benn 1 heure de temps boobu noonu nga jël sa benn nuuru daay wala sa benn marax ak loolu sa nëkkee sa course di ci am loo xam ne ëllëg yi say man dañ nga ñëwee si yow kon foo ak murit wóor kii ne warut day ànd sax ñiy fo kon murit bi daa ko war a nekk ndax fo bu la dugalul ci la anam du la yóbbu ci luñ dangal ndax bee la gën a jege te bëri ndax fo da lay xëcc ci yóbbu la ci loo xam ne sa temps bi waroon jox suñu borom doo ko jox ndax di nga nekk ci fo ba waxtu julli jot lu yëg ni waxtu julli jot da nga nekk ci fo ñii waxtaanee suñu Tuubaa ba waxtaan bi am solo boo ñibbee sa kër doo xam sax lan lañ doon waxtaanee kon li mu lay jural ci ay ndaw moo ëpp fukki yoon ci lu mu lay jëral ci dégg lu mat a def moom mooy loo xam ne suñu borom diwlu ko suñu Tuubaa dañ lante rek mooy day ñor di safaan ba kon loolu mat a def mooy yàlla suñu borom kon suñu Tuubaa may ci wow baax a baax ñi mën ko fengante ko suñu bopp ndax sëñ bi daa bëgg rek ñu baax dañoo bëgg a itam lu baax ndax bëgg ñu baax mënta weesu bis mu génn ne mag ni jaamu njëriñ yàlla daal di la jiwaat ba mu ko biwaatee te sangoon sa suba sa ne kaay leen ma firi leen seen baatu dënd bi man lu tax ma ne jaamu njëriñ yàlla ndax bisa ngi ñëw boo xam ne da nga gis nit muy daw di daw ba ma laa nga taxaw fa kanam ne ko diw looy daw ma ne ko damaa gis ci sama kanam lu xasaw lu raglu te lu ma daw gën koo sori mu gën moo dégg ma laa ko ma nekk woon boo yegoo taxaw ndax mooy loolu mooy def li nga daan def ba nga nekkee am na te loolu lu la ci mën a tàggal mooy jaamu yàlla mooy li nga gis nit boo xam ne ëllëg day daw fi daw ba ma laa nga taxaw fi kanamam ne ko diw koy daw mu ne ko damaa gis sama kanam ay kër yu rafet tataam te lu ma gën a daw gën koo jege mu gën maa sori ma laa ko ne ko kon boo yeboo taxaw ndax de kër yooyu noonu ñeneen ko àddina di jaamu yàlla ñoo ko mun kon bokkoo ji kon boo yeboo taxaw kon nekku sa kër
kon sëñ bi man ñuy yedd bu baax a baax ci jaamu yàlla ndax jaamu yàlla gi mooy li ñuy mën a may bu ëllëgee lañ bëgg ñu am ko suñu diggante suñu tubaab ndax liggéey bi moom li ñuy neex fii ak lu ñuy rafet ëllëg la jëm nekkul fii ndax li muy wax naan mag ñi bëri dama leen jox yëppal war a jëm ak ñoom ëllëg ñu commencé jëfandikoo seen yëppal fii kon yëppal gi nekkul fii lañ ko war a jëfandikoo yëppal gi ëllëg la te war nañ sàmm suñu bopp bu ëllëgee lu suñu tubaab bëggoon li Abdul Ahad doon wax naan bu ñu woowee gàddu yàlla yi ba ñëpp taxaw ba suñu tubaab bu ñu woowee ku baax yi moom du ñu gars yi dañuy def la ay doon def kon gars yi dañ naan def nag li koy maye ma farlu waaye nekkul lu tëdd di nangoo bi may wala nekkul loo xam ne ay caaxaan da koy may ak liggéey la ak farlu la ci liggéey bi nga xam ne lu mu néew nga xam ne jëm si tubaab yi moom liggéey bi lu mu mën tool moom demam noonu liggéey ba noonu la tool ndax moom mooy mbay noonu suñu borom ndax boromam moom daa ma ful tool ne bu koy ñaan moom du ko ñaan lu ndaw da koy ñaan lu rëy ndax ba ngay teew ci basak nga xam ne da ngay teew ba dafa ñaan boromam ne bu defoo na ànd ak dëgg waaye du ànd ak ruum pare ndax daa am bis wax suñu waa amu oga ne ko daa ñaari weer yoo xam ne li ñuy woowee ndox wala attaay lu mu mën a gis ñaari weer yoo xam ne ku ñu woowee ndox attaay lu mu mën a gis nee na xam nga xam ne fay ba loolu yàlla mu ne ko suñu borom dama ko jàmm ba ñaan moom ma ci bët boo xam ne rek muy basaar te foofu baaxoonu dafa demee jëm wuwul baaxoo dafa demee nee na ma ñaan ko ma yóbbu ko sama jëm nee na ba mu yëgee ba mu yóbbee jëmam ci bët boobu ñafa nekkoon ñëpp dañoo tiit ñafa nekkoon ñëpp dañoo commencé tiit mais suñu borom war na ma wuwu yi fa nekk yëpp ñi ko fa jiitu ne fa liggéey war na ma ñoo xam ne dinañ ñëw ngi am nañ fay liggéey war na ma nee na sëñ bi ne dafa toog lu yàgg gis benn mbooloo ma xam ne rafetlu ko mun suñu borom ñii lan lañ nekkee woon ci àdduna ba rafetlu ko ñii mu ne leen nii de dañoo bañ nekk àdduna dañoo doon sàkk saam te téyaaw yëpp dinañ yem ba mu des li yoonu sàkk saam mu ne ko dama bëgg nga may ko dangay toll ko ci kàttan ak suukar mu ne ko may naan ko sëñ bi rek sama mu ne ko wax daal suñu borom du fa ne sama daal yi xam naa ne duñu am jàppale chaque jour ñii nga di génn di sàkk saa moo tax may naan la loolu nga kafe suba ñoom chaque jour fu ñu koy jëlee di ko jëfandikoo may naan la mun a yokk ko xam ne ne day taxawee taxawaay joxe saa wala nit ki dina naan kafe sax te xamul sax lay cosaan la ak fu mu jógee du Sëñ Tuubaa kon Sëñ Tuubaa léegi muy liggéey kafe nekkul loo xam ne hasard la wala dara loo xam ne dafa tëb tëb rek ñëw am na tax mu indi ko am na tax mu bokk ci yoon am na itam mu nekk cosaan kon day mel ne kàddu yi jaxasoo na lool. te li ci bëggoon mooy waxtaanee Sëñ Tuubaa rek ci mbaaxam ci ndax moom daa nekk koo xam ne jëm bi ba moom da ko doy sëkk ndax bam ne lañ ngay santee sax mooy alhamdulilah xëy na di xaalisaan daal di ñëw ne maanaam mu tënk ko jëlee noonu su may naan di xaalisaan ndax si yàlla dafay naan lépp kuy sant yàlla am nga loo gis lu feeñ wala lu lëbb ba dafa ne sant suñu borom te bu seetee muy li nga doon ci moom ci xéewal mooy jëm Sëñ Tuubaa yi kon ñun muy la nga doon ñun ci xéewal li ñu mën a am mooy jëm Sëñ Tuubaa kon jëm Sëñ Tuubaa yi war ñu ko wala déedéet dara war ñu ko utal benn limite suñu jëm kon Sëñ Tuubaa bu soxlaa wala Sëñ Tuubaa ba ñu suñuy jëm war a am ndax bàyyi ñu dafay wax ne bu Sëñ Tuubaa wootee koo xam ne fii nga te alal di ko def sa bopp boobaa yaa ngi sàcc Sëñ Tuubaa kon Sëñ Tuubaa wootee ne wootu ñu koy sàcc nga ci jël lañ moom la moom du ko war a delloo ndax ak dénkaan doon la
ndax liggéey moom lépp ñuy jox moomuñu ko dem leen ne teewuñu amaan mu yónni leen mu jël si ko amaan na moo ko liggéey bi moo faale kon maa ngi leen di tubalaa ci kàddu yi li ñuy jaxasoo ñoom ne sàmm ji muy xeet bu ngi la lu ñu wax ñoom ne dem ci suñu wàll ci la ci ñoom